makiste la. waaw waaw le président Macky ñun la àndal ñun waa Sonko. non Macky mooy Diomaye. te Diomaye. Diomaye mooy Macky. waaw Koura mooy Sonko. waaw Sonko mooy Koura. waaw lii rek la yàlla def ñun lii ay xarit lañu. suñu yaay la. ah waaw waaw. maman Koura bienvenue dans l'équipe. barki Rasulilaay man léegi yéen laa. bu ko kenn sonal. man ki ma bëgg ñëw na kay ma tam damay maman Koura wax. mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. jeex na tàkk jeex na. maman Koura mooy Sonko Sonko mooy Diomaye. barki Rasulilaay loolu kenn waxatu ko. gars yi maa ngi jégalu si retard bi ma commencé maa ngi leen ziar bu baax a baax di leen nuyu ñëpp ku nekk si tur sant di kontaan bu baax a baax gars yi non neexu ba neexu mais réew mi nekk quoi dafa neex en fait non Sénégal neex na tey bu ñu demee ba toog ba dégg ku mel ni Koura Mbacké naan maay Diomaye Diomaye mooy Koura wala ma naan Koura mooy Sonko Sonko mooy Koura non ay ree damay jàpp quoi en fait ak ki nga xamante ne lu mu fi yekk Ousmane Sonko lu mu fi yekk Diomaye Faye tey mu wëlbatiku nii changé complètement naan man maay diw mooy nangam alors que kooku su nga daan tudd wala sax ay nitam di wax sa assemblée nationale nga nekk di lu yuuxoo lu leen nga def ko tey nga taxaw nekk à l'aise naan man maay Diomaye mooy Koura non billahi nag lii ça confirme tout simplement li nga xamante ni moom lañu yàgg a wax mooy le fait que am ñoo xamante ni assemblée nationale dañ leen faa fal rek rien que pour ñu def folklore nii exemple bu kenn di wax loo xam ne am solo la ñuy nekk di ko sànni ay baat pour que kooku loolu am solo loolu mënoon a wax day mujjee exemple di leen tontu tout ça bañ a bàyyi li nga xamante ni moom la daan wax yooyu noonu donc en tout cas daal bu ngi noonu rek bu jàppee ni Pastef moom dafa nekk loo xamante ni lu yomb la wala jàpp loo xamante ni peut-être waaw da ngay toog ba mu neex la fii xaste après nga dëkkaat bokk ci nangam naam c'est pas ça de si nga mbir mi ku amul xam-xam waaw ñu am xam-xam lañ soxla ñu am bopp xam ne lii mën ngaa jëriñ réew mi loolu lañ soxla mais soxloon koo xamante ni dafa saf làmmiñ rek wala ku neex waaw neex làmmiñ di wax nii tëra non c'est pas ça gars yi loolu lañ soxla quoi c'est normal na mu comporté woon nii parce que boo seetloo élection législative yi passé si ngeen résultat yi pouvoir bi am xam nga dafa daanu complètement wàcc donc ñu demaat si présidentielle bi affaire bi gën a catastrophe te moom député la xam ne bu baax a baax que ni bientôt dinañ tas assemblée nationale dañ defaat yeneen élection législative donc c'est normal que moom mu tiit si boppam te yaakaaru ba tamit xanaa na gars yi xëy na ñu defaat ko si seen parti yi waaye bul yaakaar ci Pastef pour bokk seen parti yi de non wala soit nga dem wuti xam-xam c'est ça loolu lañ soxla quoi en fait gars yi kon loolu moo nekkoon vidéo bi tey di la wax que ni bëri na ñoo xam ñu ngi buruxlu rek mais yàlla baax na réew ñoo ko bokk ñun ñëpp et aussi tamit di kontaan baax a baax si ni ngeen ñuy toppee merci beaucoup si ni ngeen ñuy suivre di la wax que ni di leen abonné bu baax a baax pour ñu atteindre 50 000 abonnés gars yi surtout nag like leen vidéo bu baax a baax like leen vidéo bi commentaire partage vidéo bi parce que loolu mooy tax vidéo mooy dem si kanam quoi merci beaucoup les amis.